dafa tollu woon ci di nettali xisab Salman al Farisi ba mu tuubee te sang ba di jotanteeg moom te laaj ko lu diis ndax wax ko ne ko danga may defal ñeenti téeméeri taati tàndarma yoo xam ne maanaam ñeenti téeméeri njëmbati tàndarma yoo xam ne boo leen jëmbatee benn du ca dee yépp dañuy dekki ak ñeen fukki uqiya maanaam daa wax ne bu ma jotanteeg moom nangoonteeg moom sama sang ba la mu wax damaa ñëw ci yonent bi nag am kenn ku ko jox dara ci xeetu mbell mooy fa jaahu ba'du nnaasi bi shay'in min ba'dil ma'adin wa kaana qalilan maanaam am kenn ku wut lu bokk ci xeetu mbell waaye amatul solo ne yonent bi jox ma ko nekk ne ma dama fay ci loolee mu la laaj muy ñeen fukki uqiya yi ma ne ko waaw li mu mën a fay li may laaj mu ne ma demal rek fay waaye nee na ci barke yonent bi ak barke bu loxoom boobee ba demee loolee ma joxoon ma di ko xeeb fay naa ci ba mu des mooy fa dahabtu wa addaytu almaala allati alayya minha wa baqiyat minha baqiya nee na mu ne ko waaw tàndarma yi nag mu daal di wax waa Ansaar ni leen andi leen ma ñeenti téeméeri njëmbati tàndarma mooy taat yi nga xam ne moom ñu war a jëmbat bu ngeen demee gasal ma rek pax yi ba mat ñeenti téeméeri pax maanaam fi nga xam ne fi mu war a suul njëmbat yi fi mu war a jëmbat njëmbat yi daa bëgg yonent bi daa bëgg saxaaba yi gasal ko ba mu defum pax nga xam ne moom bu dikkee mooy jël njëmbat gi daal koy sulal boppam ca pax ma waaw mu daal di wax saxaaba yi daal dem daal koy gasal noonu mu leen ko digale mu ne leen nag bu leen def benn taat maanaam bu leen jëmbat genn jëmbat bàyyi leen baa ñëw rek naka mu ñëw na daal jël loxoom ba daal di jëmbat mbooleem jëmbat ya waaye ci barke bu loxoom boobee jëmbat yooyu genn deefu ca te mbooleem ñoom ñëpp ñoo meññ ci at ma rek ci jëmi at ma ci boppam ñoom ñëpp dañoo daal di meññ genn jëmbat deefu ca te ñoom ñëpp ñoo meññ ci at ma xam loolu lépp ci barke yonante bi la léegi mu daane leen ne sabbahat bi al xasbaawu maanaam téngali ay doj sàbbal na ci ba tàyyi ñuy dégg loolu moom nee nañu sax du benn yoon dong dégg nañ mu tibb ay doj ci loxoom ñu dégg ñu fa teewoon dégg doja di sàbbal ci loxoom ayat dekkal na moom téng loolu almurminiina way ñàkk ña min mawti jëxdin ci deexuk bekkoor axwasa boo xam ne texoon na alxawma nit ña fii ci moom zaadun ak yóbbal wa maawun akum ndox nee na mas nañoo bekkoor ba nga xamee ne am dara loo lekk mbaa loo naan dafa jafe lool waaye téngam loolee xam nga ne ci barkeem la yàlla indi xéewal gu rëy rëy ñu lekk naan kon fa taxaddaa te añe bi saahi ci seen saa alfun junni jiyaahu ñu dee xiif wataraw waate mandee bi saahi ci benn saa ci ndox alfun junni zina ñu dee mar andi lañ ko tuuti ci loo xam ne bariwut ci mbirum lekk ci mbirum dugub rek naka mu ko dugal loxoom rek yàlla barkeel ko ba ab junni lekk ca tam des ndox mu néew te fekk ndox jafe lool mu dugal ca loxoom rek ndox ma balla ball bare bari ba junni naan ca te jeexaluñ ko woo faa te matale na xadru baydatin kemub ab nen mun ñu baarin ci wurus bay na salmaana torop salmaan alfarisi xiina xaana ci waxtu wa teewee alwafaawu matale njotoo ga loolu mooy ñu tuddoon léegi kooku da ko laajoon lu bari lu mu ko war a fay ci wurus mu ne na yonante bi jox ko lu toll ne nenub ganaar ba mu demee barkeelu loola tax na fay na caa fay ba mat ba desal sax loolu barkeelu tengalee kaana nekkoon yu duxaa dee fi ko wooyee xinnan ab jaam fa ootiqa te goree leef ko lamma ay naxat ba nga xamee ne ñor na al aqnaawu cégg ya mun na xiili yi ci tàndarmaam ya loolu junjoon nañ ko léegi ba ko kooko waxee ñeenti téeméeri tàndarma nga may jëmbatal ci at mi te benn du ci dee waxtul sax ñor nga ci at mi waaye dane koon rek yëpp ay jeeb bi maanaam benn bañ cee dee ba ko yonte bi jëmbatee ci loxoom rek gis nga noonu ñu ne ci at ma rek yëpp benn deexu ci te yëpp farmeñ ci at ma afala ta'dhuruna ndax du ngeen gàntal yéen yahoot salmaan moomu lamma an xaratu ba nga xamee ne gaar na ko alxurawaa u tarub tàngooru siburu min zikrihi ci ab tuddam mooy la ñu ngeen léegi ne ba mu yéegee ci ko garab ga fekk mu ngi liggéeyal sang bi di wax ak suuf beneen mbokkum yahootam ci biir yonante boobu ñu wax naa daa ñëw ci dëkk bi moom ne wax dafa xaw ko ci kaw daal mel ni tëyu ko loolu lay wax naa yéen waa yahoot loolu te ngeen a loolu salmaan def gémbut waaw ndax ku xam lu baax moom ut ko ba tàyyi bu déggee lu ca bokk xawu ko gaw xawee ci kaw daanu mel ni lu ko yëgut ak nam ko witteele mu ne loolu lépp
war leen ko ci yedd ndax jaaru na ci ku melni mom wa azalat te dindina mom tengu lolu bilam ci ha ci lambam kula daay jep jangoro ak barat fu jo xamni reelon nako ak batul ay docteur wa isaawut akuk faj akuk saafara mu ak faj dina tengu lolu ray na ba tayu jangoro jo xamne wëru docteur yi te mënu ko faj tengu ray ko rek mu dal wër waxa yoonu ay batitam marat romb na mom tengu bi ha ci ñoom wax ya tundur mom ñoom rumba du moy wanen lañu fa arat hatam won leen ma lo xamne lam tara mënu ko gis al zarqa'ul yamama zarqa'u mom ñoo xam dafa mëna gis ba nga xamé ne légui daana gis doxut ñetti fan ben yoon mu nak bari na bët yu wanen bu mënu gis bu ko loxol yonent bi raayé mu dal jëm bët yi dal di mëna gis lool ba gis lo xamne sax zarqa'u mom mënu ko gis wa ahadat te delo won mom teng lolu hala qatadata ci ku ñu wax qatadata hayna abbat fa hiya mom bët bobé an najla umay bët bi aji yaatu tay aji rafet hatta mamatihi ba ak faatom ñeñ ci xarab uhud ak bëtum dafa mom qatada bëtum dafa dag bay lang yonent bi jël loxom delo bët bi ci fam nekkon bët ba dal yi melne mo gëna rafet bët ba ci dess sax te ba nim faato bët ba dara ci ku ca rafet lool mëna gis lool tax mëna tanam faato do bët bu yaatu batta mëna gis aw day atafaat layto xam nga dafa ñu ko wax layto xassani bir uti wacin delwaat layto xassani ci tengli waaw mu ñettele nak aw layto xassani ak ñaxon mu jaglel ma bilas mit turabi ci foon suuf sa min xadamin ci ndëgg loo xam ne laanat nooy na as-safaawu dajwa xayaa ak ngir kersa min mashiha ci doxam ba ak neexoon may ma mu foon suufas tànkam sax wala wax tànk boo xam ne bu ko mësaa dëgg ci doj wi ci boppam day nooy ba jeexit tànk ba di jafeeñ xam nga doj ni mu dëgëre te bu dëggee doj wi doj wa nooy ba fa tànk ba awoon di jafeeñ loolu lu yéeme la mawti il ax musi des wax itam mawtil akhmasi maji sax daal ñu gëna siiw mawtil akhmasi deggukayu la allasi la nga xamé ne minhu nek na ci mom lil xalbi ñeel xol bi witaaw ak laltaay isa mabjahi ndem sama tuddukaay bi aqadda ñagasna ak neexon tankam bobu mu ne ko noot ci sama xol bi rek lay bëgg wax ak neexon tankam bobu mu degg ko ci sama xol bi ndax lu sama lal naqari xamna ne bu ñu noot tankam ci sama xol bi rek xol bu sedd tuddukaay ba neex xawu xejjon na al masjid jàkka ji al haram ji ormal bu mom shaha ci doxut degg lolé wala men sa tafatut iliya jàkkay baytul maqdis hadzahu ak ci ram mom itam ene jàkkay kaaba ji amna daraja ak orma amna titre bu reere ci deug fa tank wonte bu deug manam don nga mu don ak jaamu kayam lolé lu reere la patay neena baytul maqdis sax wonte bi ñaan te jaari fa dong rek jaari bam fa jaari nga xamne dafa joge makka dem baytul maqdis lolé dong neena amna ci wala mom jakkay baytul maqdis warimat nawon na mom deggu lolu ibrahima ba mu sanne bi ha ca mom jëlamal leyli lëndami guddiga ndax ilallah jëm na ci yalla xawfu ragalam nga wara jaaw ak yaakar ga day net li bam daan taxaw di nafila di julli ba mujj tank yoy newi motax mu naan deggu lolu newon na bam ko jëlé di ca taxaw di ci jankonté lëndami guddigi doole rek yalla ak yaakar ko ba mujj ñina ko waaw yow yalla bal la dama am nga sax bakkar yalla bal la ko li tax kon ngay def li mu ne afala akonu abdan shakuran ndax duma doon jambu di sant kat ndagam yalla defal na lolu bam yet naccon na mom deggu lolu ba tay ci waxa ci xare ba ñu tukk ci ba ngir mu fagul tiiban ak tay ma la nga xamne araxat tour nako ak shuhada way deñu ci jaar mu ne dami ci deret leen deggum lolu mas na nacc ci xare ba ndax naccam goge dana fagul deret ci res manam deret way deñu ci jaar bok ni seen deret nacc ci jihar ja naccum deggum li mo leen di fagul ak tay mo leen di fagul ak barke manam dal deggum la nacc ga mu nacc ci xare ba jox na ndam lu reey reey gaay ci dess yi nga xamne ñoom ci seen deret tour na ci xare ba fu la ñoom degg lolu qutbul mihrabi moy kurut
jaamukaay ba muy mihrab ba wal harbi ak xare ba kam daarat baraana mu wondeelu xale ci moom arxaawul ay gën fi taaxatin ci topp xam nga xare amul gën waaye xare bi bu tàngee ron bu wone ni gën di ron da wone ne yonent bi ci bopp moo doon kilifa jàkka ja moo doon kilifa xare ba baraana topp yàlla goo xam ne day ci jàkka ja mbaa day ci xare ba moom moo nekkoon kuur ga mooy moo nekkoon kilifa ga nga xam ne moo ko taxaw ñu topp ci gannaaw wa araahu danaa ko jort law la ñu sekkin doonte dalayu toon bi xaa ci ndëgg loolu xablu ca bu jëkk xiraa an ba ñu wax xiraa maajat kon rëng-rëng gi bii ak moom amuñu def biraa ca moom mu dellu ci ndëgguli ak da maaw dajoo ak da maaw dajaa fi géej waaye foofu daju rek lay firi day net li xisab yonante bi mësa yéeg koo doju xiraa moom ak Abubakar ak Omar ak Ousmane doj yi rëng-rëng yi man daju fa lëngutu mu ne ko waa ji dalal ak yonante moo nekk ci sa kaw ak siddiq ak shahidaan moo tax mu ne أخبر عن قضيته صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان جالسا على جبل حراء وهو جبل معروف بمكة ومعه الصحابة تحرك به الجبل فقال له صلى الله عليه وسلم اسكن يا حراء فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان ونتي موم خم nga mom la الصديق nak moy سيدنا أبو بكر رضي الله عنه والشهيدان سيدنا عمر رضي الله عنه وسيدنا عثمان رضي الله عنه xam nga Omar dañ ko rey loolu moo ko jox daraja shahada Ousmane tam gis nga noonu dañ ko rey Ousmane man qad qataluhu wa idhan yurattilu kitaabu mu'til akfani moo tax mu tudd shahidaani mu ne nag bu fekkoon du woon la ko yonent bi teg ndëggoom nag waa ji dalal ak yonent moo nekk sa kaw ak siddiq ak shahidaani bu toll loolu defe naa ne kon xa dajee noonu mi dajee moo yëy rek bu bis penc du dal kon bu ko ne du dalal kon du dal xaja ban maa ngi yéem li kuffaar yi ñeeree wedd ñi zaadoo daliku nañu dalaalan ak cànkute billa fii ca li nga xamee ne fii nekk na ci moom ihtidaaw ak gindiku li fa xooli ñal xel yi mu ne man ci yéefal jaaxal nañ ma alxuraan mi nga xam ne dañ ci daliku gindiku ak aw ci yoon ñoom ñu far ci daliku réer ak sànku wallazi la nga xam ne yasaluuna danañu ko laaj min ko ci yonante bi kitaabul ab téere la mun salun bu ñu wàcce xadd ataahum bopp dikkal na leen war ci xaaw ak bu yéeg mu ne dañoo wax yonante bi ne ko ba ñu laa gëm dangay yéeg ci asamaan wàcce ab téere mais loolu nag boo ko dee seet dañu ko yëgu waaye am na ndax bu dee yéeg gi moom yàlla yéegi woon na ko ci asamaan bu dee téere bi tam alxuraan a ngi nii bàyyi ko ci asamaan muy téere boo xam ne téere bu yéeme la téere bu doy waar boo xam ne moo féete kaw mboolem moo gisa yëpp awalam yàq fihim ndax doyu leen minallahi tukkee ci yàlla zikrul ab téere fii boobu nekk na ci moom rahmatul yermande linnaas ñëw nit ñi wa shifaa akuk saafara mu ne xanaa kay ni ko suñu borom waxe awalam yàq fihim anna anzalna alaykal kitaaba yutla alayhim ne loolu rek mooy dëgg alxuraan ji yàlla wàcce bu ëmbal doomi aadama yërmande ak saafara seen jàngoro saahir ak baatin mu ne loolu doon na mu'jiza jërul laaj jeneen kiimtaan kooku rek mooy mu'jiza gi gën a rëy jasa lottal na al insa nit wal jinn ak jinne ayatun jenn laaya minhu ci alxuraan fa hal laa ta'ti ana lu tee mu dikke bi xaa ci laaya jooju albulaxa way mën a wax ñi ne alquran dafa yéeme ndax ni borom alquran waxee ne la in ijtamahatil insu wal jinnu ala an ya'tuwa bi misli hadha alqur'ani la ya'tuuna bi misli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira loolee mooy dëgg yéen nit ak jinne buñ maasee woon ci bëgg ci andi jën laay ju mel ne moom rek ju mel ne alquran duñ ko mën nga tax mu ne ndegam waa Xuraysin ak ñoom ñu gën a jéem a weddi ay waxkat lañu bañ leen di yéem ñu leen tee ñu jéem a roy alxuraan boo ko bokk jën laay sax bopp loolu moo wane ne kon dëgg sa gi mu leen tëx ñoom ñëpp moo wane ne kon wax yàlla du waxi Muhammad tux di dana jubale ku la yemoon ci bépp bis alqurra way jàng ñi
ila saamihi jëm ci way déggam mu'jisaatin ay mu'jisa min lafzihi ca baatam ba aw neena bis bu nekk boo déggee ñu jàng alquran day mel ne ngay dégg lu yees mën naam sax daan ko jàng ay yoon waaye mën ngaa dégg ñu koy jàng rek nga dégg ci ay kiimtaan ak mu toll la foo xam ne bu fekkee sa xol set noonu mën nga caa dégg loo xam sax da ngay daanu wata xallaa dana takkaayoo bihi ci alquran almasaamixu nopp ya wal afwaahu ak gémmiñ ya fa huwa moom alxuliyu moo di takkaay ya wal xalwaawu tey aji neex ja alquran nee na day neex ci nopp neex ci gémmiñ yaa lépp lay boole nga xam ne kon gémmiñ yi dañ koy bànneexoo nopp itam di ko bànneexoo nga xam ne moom daal loo ko bari la jàng ci sa làmmiñ du tax mu soppi la loo ko dégg-dégg ci say nopp lu bari day mel ni sax day gën a yees fi yow bu fekkee ne ànd nga ak xol bu set raqa sew na law doon ci baat waraaxate mu yéemuloo ma nañ ci max na fa jaa atti dikkee alxansaawu jigéen ji ñuy wax xansaawu fii xulaaha ci ay koddaayam wala ci ay meloom wa xaliiha ak takkaayam nee na alquran baat bi ci boppam rek moo njëkk a yéeme maanaam mi gën a yéeme ti boole ca soo seetloo ñaari taar yim boole ci biir biti daanaka jigéen jooju ñuy wax xansaawu tam doon jigéen ji rafet boole ko mën a wax lool boole ca dafa mel ne alquran mënees ko nuru waaye day mel ne moom moom daa waaje woon taaru alquran bi ak waxinu warxetam wi dañ ko daan yéem alxansaawu boo xoolee saraay bu naa bi fatxin xaayi uxtu saxrin mooy mbokk mu jigéenu bu ñu wax saxru wa kaanat shaaxiratan mufliqatan wa kaanat min ajmali nisaay wa qad aslamat fi zamani sayidina Omar radiyallahu anhu yonent bi daana ko wayloo sax bu waxee bëgg nopp mu ne ko loolu li waxaatal tax mu ne nag daa mel ni xansaawu moomee daal alquran neexutu misaal ci ab taar ci biir biti waaye rafetaayam ba ak wayam yu yéeme ya kàddoom gu yéeme ga day mel ne daa laal ci alquran ba xaw koo mën a misaal tuuti ne alquran sax ma su ko jege wa arat naa wan nanu fii ci moom xawaamida fadlin way giimi ngëneel mooy way na bul ngëneel riqatun ak sew min zulaalihi ci méngatam ma war safaawut akub sell méngat ci cosaan mooy ndox mu neex mu sell dafa woon alquran yërëmtalu gi mu yërëmtalu ak sell gi mu sell waaw moo tax da lay wan ay ngëneel yu bare bari yoo xam ne rek da yokku bu dee koo xam ne ku ko amuk xàmmiku la te boole ci xolam set moom lam ci am ci ngëneel ak i secret te gën di bari rek di gën di inama tajitali naka da nga feeñ al wujuhu kanam ya isa ma juliyat ndéem xacceef na al asbaabu xomaag ya xan mit aatiha wali seenub seetu nee na ci misaal kanam lu mu rafet boo dee xool ci seetu te fekk seetu ba set wecc boobu ngay gën a gis taaru kanam nga ay seetu bi bu fekkee dafa tilim lu kanam rafet boo ci dee xool ci seetu boobu doo xam taaru kanam nga alxuraan tam nee na noonu la mel lim bari lépp ci ay maxnaa ak ay secret ak yu yéemu borom xol yi set yi wecc waaw ci la taaru alxuraan ak ay maxnaam di gën a feeñ waaw ndax seetlu nga ni waxee ab seetu bu fekkee dafa taq ribës sa kanam lu rafet boo taxawee di ci seetu itam daanaka doo gis sa kanam bu baax doo gis taaru kanam gi waaye nag boo xëccee seetu ba mu set te kanam gi rafet na nga taxaw di xool nag waaw foofu la ñu gën a gis taaru kanam gi alxuraan it ne noonu la mel moo tax saraabu ci suuf mën a fa kazalika mir'atul qulubi laa tazharu laha alxulumu wal mahaarifu min alqur'ani wa xayrihi illa isa tahurat wa quddisat min addunubi wal mahaasi suwarun ay saar minhu ci alqur'an ashbahat niru nañu suwaran ay melo min naa ci nun wa mislun nazairi te kem ndend yu jigéen ñi la al nudara u ndend yu góor ya nee na ni nit ñi mel nga xam ne mën nañoo niroo lool waaye bu tey ñu wute anam wute yu bari xam nga nit ñi ñoo wute ci ñun yàlla sàkkee léeg-léeg nga gis ñaari seex sax ñu niroo lool waaye ci loo ko seet rek gis ñu wute am yéen wutale lool ba tey mu ne saari alxuraan noonu lañ mel mën ngaa gis ay saar yu niroo nii ba ci laay yi sax mën ngaa gis laay yu niroo nii waaye du tey rek
kenn ku nekk am na lu wutale ak sa morom dem naa dem sax ba xisa yi bu alquran day nett li ni ci xisab Moussa bi ñëw na lool béy yu bare bari waaye nam koy nettalee fee nam koy nettalee fee lu mu niróo rek du bokk mu nag ñun ñu mel bokkuñ leen yàlla sàkkee te ñu wute lool te boo leen gisee defee ne benn lañ te bari lu ñu wute lool saar itam ne noonu lañ mel mu ne ñoo niróo ci laay yi waaye rek du tee kenn ku ci nekk am sa secret bopp ak yu la teqale sa morom yu bare bare wal aqaawil wax ya hindahum fa weddikat yi kat tamaasiili ñu ngi mel ne ay nataal falaa yooxi man naka ba mu la defalaloo mukk alxutbakat yi nee na ñuy wax ci alquran naa ak njabar la wala ñu naa way la wala ñu naa asaatirul awali nee na ñu mel noonu bu leen déglu la ñuy wax du dara mu ngi mel ne jëmmi luñ nataal ak jëmmi juñ nataal xam nga tey nataalu gaynde wuti na ak jëmmi gaynde nataalu dëkk wuti na ak jëmmi dëkk ba nee na wax li lay wax ne ci alquran di la ko misaal naa la way laat ak njabar laat asaati loolu ñëpp ne noonu la mel li ñuy wax buñ ca déglu dara mu ngi mel ne jëmm ak nataal ba rek li ñuy wax daal dara du ci dëgg li nga xam ne moom la ab nataal soreek doon dëgg-dëgg ba daal moom la wax weddi ka dee soreek dëgg-dëgg yi la alquran doon am lu bare bari abaanat biral na ayaatuhu ay kiimtaanam wala kam lu bare bari abaanat biral na ayaatuhu ay laayaam moom alquran min xuloo mun ci ay xam-xam al xuroofin walis ay araf abaana yu biral na xan xaa walis leen alxijaaw ijj ga ijj mooy ni nga waxee ba siin miim di ijj araf yi nee na alquran ñu ngi ko toggalee ci araf yi xam ci arab araf yi nga xam langu arab xam amee ko muy araf yooyu ci lañ toggalee alquran waaye te nee na li mu bàyyi ko ci suñu borom tax na fu mu toll di feeñal ci xeeti xam-xam ak xeeti kiimtaan loo xam ne dalay jaaxal te moom ñu ngi ko tëggee rek ci araf yooyu nga xam ne moom mooy araf abajad rek ci lañ tëggee alquran waaye la mu bàyyi ko fi borom bi nag tax na li ëmb ci xam-xam ak i secret kenn xamul nu mu toll moo tax mu ne fa yee ñoom laay yooyu kal xab bi ñu ngi mel ne pepp wan nawaa akub kemb arjaba yéemuloona ak zurra baykat ya min ci moom sanaabilun ay gub wa zagaawun akub sell waaw nee na alquran daal ni nga xam ne moom la mën a baree ay xam-xam ak ay secret yum lay wan ci kem na sa xol sete ak na sa xam-xam baree mu mel ne baykat yi bu ñuy bay dañuy ci rek wenn fepp wala benn kemb rek mu toj maanaam bu saxee mu daal toj benn gub rek mën na andi pepp yu bare bari ñi nga xam ne moom la bay mën a nangu daal ba nga xam ne la ci nekk ci pepp doo ko mën a wàññi alxuraan noonu la mën a joxe ay xam-xam ak secret ki nga xam ne moo koy jàng ka setantal bu fekkee ne xolam set na ñi nga xam ne moom la baykat yi yéemoo ci benn fepp fa defoon mu sotti ko lu jeex waaw noonu la ay alxuraan yi mën a joxe xam-xam yu bare bari ñi nga xam ne ñoo koy jàng te seen xol set ñu ànd caa ko leer fa ataaloo te yàggal nañu weddikat yi fa ataaloo te yàggal nañu wala guddal nañu fii ci alquran ak taradduna déng-déngi war ray ba ak sikk fa xaaloo te ñu wax ne sixrun jabar la wa xaaloo te ñu wax ne itam iftiraawut ak duur rek la waaw ñoom ñi nga xam ne ay weddikat lañu rek nag ca la delluwaat ne ñoom wax nañ ba tàyyi ci alquran wax yu demee noonu ñu wax naa jabar laak da koo duur rek wa idal bayinaatu ndeem lay yu bir ya maanaam ndeem lay ya di way leer naññ ndeem lay ya leer naññ lam toxoni jëriñut shay an dara faltimaasul huda kon sàkku jub bixin na ci ñoom xanaa un ab coono la waaw nee na ñi nga xam ne ñoo wax ci alxuraan naa ak njabar laak aw dóor laak ñoo ñu waxal ndax bu fekkee ne lay yi dafa leer naññ fi sa kanam maanaam yoon wi yi tax a gindiku dafa leer naññ fi sa kanam te nu woo caa aw waaw ku mel noonu moom nee na mënees koo gindi ndax ki nga xam ne moom ñàkk xam la mënees na koo xamal mu xam waaye nag ku gis lay yi mu leer naññ nga teg ci sa tànk nag pexe jeex na ca wa ida dallat ndeem réer na alxuqoolu xel ya xalaa xilmin ci kaw ak xam famaada kon ana lan mooy la nga xam ne taquluhu dana ko wax an nusaha way laa biire ña waaw nee na bu fekkee ne kooka dafa xam ba noppi topp bànnee xam nga xam ne kon la ko tax a sànk moom topp bànneex dong la waaw ku mel noonu nee na jekki di ko laa biire xaw ma lu muy jëriñ kon laa biirekat yi xaw ma lu ñuy jekki di waxati
di xawa tombe laay ci sun borom ne afara ayta man ittakhadha ilahahu hawahu bam daanele ko teg na ci sax wa adallahu Allahu ala ilmin ba àgg ci fa man yahdihi min ba'dillah dafa tollu woon ci di wax naa bu xel yi sànkoo ànd ak gindiku bu wér ci biir waaye nag taxuleen nangoo aw ci yoon kon way laabire yi ñoom ana lu seen njëriñati maanaam buñ jekkee di laabire itam lu muy faj du faj dara xawma xiisa yéen nitu xiisa xaamaltum jëflante ngeen nag xawma Muusa nitu Muusa bir la fii ci li nga xam ne xaamalatkum jëflante na ko yéen alxunafaa u julit ñi dafa wax ne yéen ñu nekk ci diine xiisa day ni ngeen jëflanteeg yahuud yi muy nitu Muusa daa nuroonteeg ni nga xam ne moom la julit ñi jëflante yéen ñii kon way wee soo ko dee gàttal da ngay wax ne yéen nitu xiisa da ngeen a gëm Muusa ak yahuud yi te ñoom yahuud daal di weddi seenub yonante muy xiisa akub téeréem waaye yéen itam julit ñi dañoo gëm seenub yonante muy xiisa akub téeréem muy Linjiil yéen ngeen wëlbatiku weddi Muhammad weddi ab téeréem muy alquran moo tax way sax loolu lay gën a leeral mooy saddaqoo dëggalal nañu ñoom niti xiisa yi kutbakum seeni téere yéen yahuud wa kazzabtumu te yéen weddi ngeen yéen yahuud kutbahumu seeni téere ñoom nasaraan inna za naka lii la bi sa bon na albawaaw deltu gannaaw ga wala albawaaw ngirte la albawaaw saraa bi ne daa bëgg wax ne albawaaw mooy as-sanihu allazi raja'tum bihi al-qahqara jëf ji nga xam ci ngeen deltoo gannaaw fekk na albawaaw moom day firi rek la nga xam ne moom la kooku amee ci jëf ja moo xam njëriñ la moo xam perte la daa wax ne ñoom nasaraan dañoo gëm seeni téere yéen yahuud te mooy tawraat yéen nag yéen yahuud ngeen weddi seen téere te mooy ngeen weddi Linjiil mu ne nag lu bon a bon nga ko ba tey nag ñëw nasaraan loolu lañu fayee julit ñi moom dañoo gëm xiisa akub téere muy Linjiil te nasaraan nag moom nanguwuñoo gëm Muhammad nanguwuñoo gëm alquran law jahadnaa doonte weddi woon nanu juhoodakum kem seen weddi lastaway naa kon nu yemoo awalil xaq ndax ñeel na dëgg istiwaawul ak yemoo bi dalaali ci réer dafa tollu woon ci di wax naa awalil xaq ndax ñeel na dëgg istiwaawul ak yemoo bi dalaali ci réer ci sànku daa wax ne ñun julit ñi yàllaa nu baaxe nu gëm la dala ci aadama ci ay yonante ak seeni téere ba ci Muhammad mi nu yàlla yónnil mu ñëw ci ñun bu nu weddi woon dara ci loolu rek yemanteeg weddikat yi mooy yemanteeg yahuud ak nasaraan waaye nag loolu yàllaa nu ko baaxe ndax dëgg moom warte yemoog ci cànkute mukk nun moo nekk ci dëgg ku bokk te nun rek moo nekk ci sànku te dëgg ak cànkute duñu yemoo mukk maa lakum anam leen ñeel ixwatal kitaabi yéen ñoom téere bi day ami maxnaam yaa ixwatal kitaabi unaasan mbir mu ngeen di ay nit lay sa yoxaa ñun deful sàmm lil xaq ñeel dëgg min kum ci yéen ixaa un wallëre ixaa un day firi ak mbokkoo ak dimbalante moo tax fara bi na ay mu aaxaatun wa muxaawanatun minkum ra'yan lil xaqi bi tasdiqi yéen waaw man daal yéen waa téere bi bi ni ahlul kitaab mooy al yahuud wa nasara lu jublu ci ahlul kitaab alxuraan dana leen di wooye noonu lu bare bari man leen yéen daal jaaxal ngeen ma dëgg daal du ngeen ci sàmm dara ci oroma mbaa àq xanaa koo xam ne da nga ne téere ci nun la cosaanoo boo déggee dëgg war koo xam te jox ko àqam waaye yéen daal jaaxal ngeen ma dëgg daal moom ngeen ko nangoo jox mukk dara ci àq mbaa orma yaxsudu dana añaane al awalu aji jëkk ja al axira aji mujj ja wa ma zaala te dañu toon kazaliki nii al muhdasoona ña yeex a ñëw mooy ña ñu sos wala xuddamaaw ak way jiitu ña ñu way njëkk ña naka jekk nee na ki nga xam ne moo jiitu day añaani ko mujj dikk ndax dara ji ñu amoon bu gisee ku koy folli si rek di bëgg a yemoon teeg moom mbaa mu di ko bëgg a jiitu
loolu daal di koy naqari mu daal di weddi ka mujj ñëw ki gis nga yahud dañoo nekkoon ci kaw suuf yàlla jox leen ab téere ak daraja léegi nag bi Xiisa ñëwee andi lim jiin woote bi yeesu ñu añaane ko wax ji ñaaw ci moom ak yaayam mu ne naka jëkk rek noonu la képp koo xam ne dafa mujj ñëw ñi ko jëkkoon dañ koy añaane ndax ñi jëkkoon daraja ji yoroon la ñu bañ a folliku bu gisee ku leen di folli si rek faaw ñu añaane ka leen nar a folli